asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk yéen ci gént xaalis moo xam xaalis weccet la wala xaalisu paquet la ak it ci anam yiñ ko mën a génte boo xam da nga gént di ko far wala da nga gént mu réer ak yu mel noonu bu fekkee nag koo xam ne day ñaan aajo wala boog ngay ñaanal nit nga gént di far xaalis rawatina weccet loolu day tekki taysirul asir maanaam mooy màndargam ijaaba bu fekkoon na lu jafe woon la dana jàppande ba tey boo sango woon lu mel ni gàllaaj wala boog ngay liggéey aw tur wooy sikar nga gént di for weccet moom it dañ lay xamal ne bu dee looy sangoo wërsëg la càngatu wërsëg la bu fekkoon ne tur wooy sikar la nga gént di for weccet dañ lay xamal ne it turu wërsëg la bu fekkoon ne ba tey da nga doon listixaar lu mel ne ab sëy wala ab diggante ñaar ñu war a ànd nga gént di for weccet dañ lay xamal ne bu dee soxna si la soxna su bari wërsëg la boo ko takkee da nga sag ubbiku dana yokk ak yu mel noonu bu fekkoon ne da nga doon listixaar aw yoon nga gént di for weccet moom it yoon wu neex lay doon yable na ku gént nag dugg ci duus gis ay paquet xaalis yu tege ci kaw cabine loolu day tekk xaalis bu bari boo xam ne danga ko jëli banque ku gént ku faatu di la jox xaalis loolu day tekki wërsëg wulay bett wala bokk kenn ci ku jege ku faatu kookoy nga gént mu lay jox lu mel ni wërsëg mu mën alal wala bokk muy xaalis boo yaakaaroon xaalis boo xam ne daal sa xel génnoon na ci nga koy jot ba tey bu fekkoon ne da nga doon listixaar lu mel ne sëy nga gént sa xaalis réer wala nga gént sa xaalis lakk loolu ak ñàkk déggoo da koy waral moo xam ab sëy la moo xam ko bëgg a bokkal liggéey la ak yu mel noonu soo ko géntee ak ñàkk déggoo la boo ci duggee ay jafe-jafe nga ciy jële ak yàqule ku gént sa xaalis ay gunóor nekk ci wala lu mel ne ay sax loolu day tekki ab def-def maanaam ay yàqu-yàqu alal yoo xam ne def-def moo koy waral ku gént sa xaalis ay kaña wala boog nga génn ci ay jinax loolu day am ku la yàqal wala boog ko xam ne mi ngi ci sa biir di la war ku gént di gas ay pax di fa génne xaalis kooku kuy war nit ñi la maanaam koo xam ne daal ni muy amee ak xaalis day ci ay war ak i naxe la koy jële ay pexe bu fekkee nag koo xam ne dafa gént di gas pax di fa dugal xaalis di ko denc loolu day am wërsëg wala alal woo xam ne da koy nëbbu bañ nit ñi yëg ko ku gént yor xaalis mu tàng jër mu wàcc ko loolu alal ju muy am la ci fitna joo xam ne alal ji day gaaw génnaat ci ay loxoom ku gént yor am toolub xaalis loolu day tekki wërsëg mu yaatu bu koy dikkal toolu xaalis moom xam nga kenn du ko am waaye nag gént moom mën na laa dikkal ni nu nekk ndax beneen aalam la ku gént di yalwaan ñu koy sarax ay weccet maanaam gént di yalwaan ñu lay sarax foo dem ñu sarax la ay weccet wala ñu jox la xaalis loolu dana tekki màndargam ubbiku ku gént ñu nangu alalam jépp loolu day tekki ak ñàkk boo ko géntoon ci njëlbeenu at moomu dana naqar ci yow lool at mu bekkoor lay doon ci yow ku gént di sànni xaalisam di ko wàcc loolu ba tey gënul ak ñàkk lay tekki bu fekkoon ne da ngay listixaar nag kër wala ngay listixaar place booy liggéey ak loo fa mën a def wala société lu mel noonu nga gént di fa for xaalis loolu gaawal gaaw bu dee kër gaawal jënd ko bu dee place gaawal ubbi ko te xam ne foofu yàlla dana la fa ubbi wërsëgu yaatu màndarga mu baax la
kon mbokk mi lii ay tegtal la yuñ la dajale woon tey jii ci lu jëm ci wàllu xaalis ak lu ko nuru takk-takk yi nag ñaare bari na lu muy daje lool kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné chaîne mag di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal